ay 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 lii mbaa jàmm ay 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 xoolal commentaire yi ay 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 yéen a baax kay ndeysaan yéen a baax Connected. fi may dooree kaa bi baax Connected. waaw may la ma tuuti baala leen ma ko tuuti rek fi may doore mooy sunu jigéen sunu xarit Mbayang Thiam mi nga xam ne moo nekkoon 2STV te mu ñëwoon fii ñu defaloon ko cagnotte masha Allah ba tegoon ci loxoom 2,600,000 francs CFA ak billet Dakar Tunisie aller retour xam ngeen ne demoon na faju ji nag yàlla mu ngi koy may wér waaye dafa am lu xew ci diggante bi bu ngeen xoolee live bi mu ko doon defaral fii am na benn sëram bu duggoon ci live bi naan Kaliphone amuñu sa fay ñu ngi lay remercier sëram boobu dafa génn àdduna Mbayang moomu yónnee audio bi ñu ñaan sunu borom yàlla na ko yàlla yërëm xare ko aljana ñu ngi jaalewaat Mbayang bu baax parce que dafa feebar amoon problème ci bët yi sëram génn àdduna sëram boobu it moo ko doon jàppale sànq la ma audio di ma ko wax ndeysaan sànq la ma audio di ma ko wax déglu leen audioom ndeysaan lii waaw Kali na nga def yaa ngi ci jàmm alhamdulilah Sall man la soxna Mbayang maa ngi lay nuyu baax di la ziar gis nañu déggante ay vidéo boobu ma la yónnee mooy sama rakk bi duggoon ci live bi naan sama rakk la ñoo bokk ndey ak baay mu tuddoon mu defoon sopp na bi ci kiyam identifié am duggoon na ba ma lay xam ne la sama rakk la ñaar rek lañu ñoo bokk ndey ak baay jékki-jékki gaañu gu gaaw feebarul dara jotu ko lu tëdd bu guddi rek damay fàtte ñu yëkkati teg ci biti mu fudd lool mooy génn àddina donc maa ngi lay ziar baax foo gisee nga këj ma dégg lool rek moo tax donc dégg ngeen ko mooy Mbayang bi nga xam ne sénégalais yi bari gisoon nañu liggéey bu rafet bi muy def 2STV ba ko sunu borom tegee benn nattu ngeen gis ko wax dëgg fa yàlla ñu amoon ci taxawaay ak waa Dakar Buzz mu ñëwoon fii ñu defal ko cagnotte yéen ñëpp ngeen amoon seen yërmande ñii 100 francs ñii 10 000 ñii 20 000 ñii 50 000 ba sunu borom dogaloon cagnotte boobu bu ñu fàttali ko benn guddi la woon ñu lijjanti 2,600,000 francs CFA ak beneen daam boo xam ne ku baax la contacté ma ne daf koy may bii aller retour Dakar Tunisie ndeysaan waa Dakar Buzz tamit lijjantiloon ko billet Makka mais lu gën a triste mooy jour bañ koy defal cagnotte bi dafa amoon petite sœuram bu duggoon ne Kaliphone jël ma jël ko mu ne amuñu sa fay sunu sœur bii nga dimbali sœuram boobu moo génn àdduna mooy kii ndeysaan bàyyiwul sax ay tablier waaw macha allah moo nekk lu mel lépp sœur bi moo nekk nii di wax pour doon wax ci Mbayang sœur bee nekk nii waaw sœur bee nekk nii moo doon wax fii ci Mbayang bàyyiwul sax ay tablier macha allah lépp lu mu am loo xam te ni mën na bëggal yaayam rek def na ko ni yaayam di papam tourné ci ay frère am ay grand frère am ay sœur am comme man macha allah lu mu am mu koy may yaayam ak ay fan te ba léegi nag teggiwu tànkam ba léegi mi ngi koy def donte feebaram ci kawam mais ba léegi mi ngi koy def moo tax affaire bi daf ñuy touché lu nekk ñu ngi koy def pour mu tane te ñu xam ne dina bu ñu fa demee dina tane dem nañ fa mais la yàlla xam mooy ba léegi balaa ñoo gën a xuus si donc mu ngi noonu kii sëram la fii mu ngi doon wax ci Mbayang di ko témoignal sëram bi moo génn àdduna fan yi passé dara delu ko na donc ñu ñaan suñu borom yàlla na yërmande wàcc ci kawam ñu koy jaalewaat bu baax Mbayang ak képp ko amoon numéro Mbayang boo ko mënee woo it nga jaale ko bu dee yëgoo ko sër bee nekkoon nii dundu to doode yàlla yaaka moomi yaa di buur bi man boroomame wiitaayu bàmmeel mooy li jara jooy yaay du wettali baay du wettali du mag du rakk du xarit doomu ndey lëndëm
dul yow mënul dara mu noonu moo gën a donc moo nekk noonu mooy rap mbayang gi nga xamante ni moom lañ fi doon defal kañoon jamono yële passé rakkam bu mbokk ak ndey ak baay moo wàññeeku génn àdduna yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko aljana ñu ngi jaalewaat bu baax mbayang ñu ngi koy masaw bu baax a baax a baax a baax a baax àdduna moo ni mel demal la rek maa ngi ñëw